أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل موالاه بقي نيلن دي نيو بالإسلام di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fas yéene ñëw ak yéen ci ndénkaane borom Tuubaa yi ci téereb sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim bi ma tudde jataay taxe mu ne sëriñ jéeri waadaan radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaada lahullahu maxtaara lahu ànd ak fukk ak ñaar ci ay doomam yoo xam ne ñoom ñëpp sëriñ bi la leen tudde ba ñu agsee ku ci ne sëriñ bi jox na la am mbubb solal la ko teg loxoom ci kaw sa bopp ñaanal la ne leen seede leen ne ëllëg yowmal xiyaam bopp bii rek la yàllay wuyu bopp bii rek la yàllay wuyu loolu nag xam naa ne sëñ bi moom la ci jublu siiw na lii li muy xamle mooy cërub ñii maanaam ñoo ñii ñu tuddee sëriñ bi seenub cër ak cërub sëriñ Jéeri Waadaan ci boppam rahmatullahi taala wallahu taala alam yàlla nu yàlla fayal sëriñ bi lu gën ci lu mas a fay ku mu liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh